salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam. tey nag dañ leen indil téere bi di Maxsuuratum Durayd muy téere boo xam ni téere bu am solo la ci ñi nga xam ne dañuy jàng luxatul arabiya waaye tamit ak ñi nga xam ne dañuy jàng adab muy téere bu am solo di leen bàyyi rek ngeen teewlu ko. xalaa subi bukaati yooni jooy bu bët yi jooy nit xol baa ngi jooy. law kaanat al axlaamu naajatnii bimaa alqaahu yaqdaana la asmaani radaa. nee na man li may dund métti na métti gu toll ni ba ma waree dee yàgg na bu yàgg laa waroon dee ndax li may dund nit attunu ko. waaw nga xam ne nee na géntu li may dund bu ma ko doon géntu rek doyoon na ngir ma xalaku bu yàgg. law kaan bu nekkoon al axlaamu gént yi wa ma naxnu bi ta'wiilil axlaami bi aalimiin naajat nii bu ma gént yi doon déyaale bi maa ci la nga xam ne alqaahu danaa taseeg moom yaqdaana mbir mu may aji yeew yaqdaan ismu faa'il ki yaqda la asmaan yi kon boobu ma arradaa xalo yaqdaan wa taxsabuhum ayqaadan wa hum ruquud te suuratul Kahf nee na li may yëg daal bu ma ko gént yi doon woon rek kon la asmaan yi boobu ma arradaa xalo ko naka nag léegi du wax ma ay gént waaye dama koy dund maanaam man damaa waroon dee bu yàgg ndax li nit attunu ko xañul ci nit. manzilatun maa qiltuhaa yardaa bihaa li nafsihi du arabin wala xijaa shaymu saxaabin qullabin baariqu wa mawqifun bayna irtijaayin wa munaa. ba tey muy continuer di wax di melal ay métitam ak i njàqareem mu ne manzilatun wàccuwaay la maa qiltuhaa njortu wu ma ko woon yarda dana gërëm bihaa ci wàccuwaay bi nafsi ñel boppam du arabin boroom xel. arib mooy xaqal ku xelu du arab ay du xaql wala xijaa du càggeen boroom xel alxijaa ba tey mooy alxaqlu. waaw li ma dal daal musuma yaakaar ne ku am xel dana nangu lu ni mel di ko dal. manzilatun maa qiltuhaa yarda bihaa li nafsi du arabin wala xijaa nu mel chey mu saxaabin daa mel ni séentu niir baykat bi yaakaar tool baa ngi bëgg a wow ngir ñàkk taw tey nag xiin na ma ngay mel xatee ka dënn mu yaakaar taw lool far mbir ma naax saay dem na muy méttee ci moom. chey mu saxaabin kem séentu niir boo xam ne xulla bil aji war la baariqoo mel xate wa mawqifun ak taxaw la bayna irtijaayin diggante yaakaar wa munaa ak mébét te la nga yaakaar ak mébét doo ci jot na méttee. fii kulli yawmin manzilun mustawbalun yashtafu maa muhjati aw mujtawa. nee na fii kulli yawmin bët bu set rek manzilun wàccuwaay bët bu set ma am wàccuwaay boo xam ne mustawbalun bu ñu gaafal la wala bu ñu diisal la aw mujtawa wala bu ñu sip yashtafu dana ñeer maa muhjati ndoxum sama bakkan al muhja mooy an nafs moom lay jafu muhaj waaye am nañu ne al muhja mooy derete xol deret joo xam ne bu taxawee rek maar day taali. kon fii kulli yawmin manzilun mustawbalun bët bu set am na wàccuwaay bu may dal boo xam ne mustawbalun bu ñu mbas la musiba la wala bu ñu gaafal la aw mujtawa wala bu ñu sip yashtafu di ñeer maa muhjati doxum sama bakkan. maa qiltu anna dahra yusnini ala darra la yarda biha dabbul quda. maa qiltu musumaa njortu musumaa yaakaar anna dahra na jamono yusnini dana ma delloo ala darra ci suuf su dëgër la yarda du gërëm biha ci moom dabbul quda mbëttum dàkk ma. suuf soo xam ne dëgër naa dëgër ba mbëttam dàkk la muy bëgg suuf su dëgër bëggut suuf si. maanaam musuma yaakaar jamono dama teg jafe-jafe yu ñu toll yoo xam ne kenn wala la gën a mën a muñ la gën a ñeme jafe-jafe bëggu ko. waaw ab dara bu ñu ko may lee suuf mooy suuf su dëgër lool mi ngi bayal ko durru gi firi lool wala bu la dee ay firi ko xalaa dara ci lor woo xam ne musu baa njort na jamono dama delloo xalaa dara ci lor woo xam ne laa yarda biha dabbul quda. urammiqu danaa sakkanal al aysha dund bi
ala darbin ci xondal maanaam damay naxante ak di muñ di góorgóorlu rek fexe bay dund in rumtu ndem sàkku naa irtishaafan ak ñaar rumtu sàkku naa saxbal muntasha gën gaa jafey lu ñuy sàkk rumtu sàkku naa saxbal muntasha ak jafey la ñuy sàkk waaw moom daal nee na kon musuma yaakaar ne jamono dana ma teg yoone yi mel ni ku bëgg a yéeg waaye jaar ci suuf su dëgër ba kenn mënu caa yéeg nga xam ne ku fa yéegoon doo fa fekk dara lu amal njariñ lu la mën a fegal dara waaw nga ne bu doon àll la mbëtt ak la muy bëgg suuf su dëgër amul ca soxla bëggu dund bi la ca gën a néew lu tuut laa ci mën a jëfandikoo loo xam dana sàmm sama bakkan rek luy tax ma mën a dund rek mu téyel ma sama bakkan moo tax mu ne uram nequ dana sakkanal al aysha dund bi ala bardin ci xondal ndànk fay ndumtu bu ma saako irtishaban ak ngeer bu ma bëggee naan donte lu ñuy muuc lu ñuy ngeer la rumtu sàkku naa saxbal muntasha aji jafey la ñu sàkku waaw araajo un ndax aji delloo la lii ñeel ma ad dahru jamono xawlan kaamilan benn at bu mat rek ilal la fii jëm ci la nga xam ne awwada tàmmaloon na ma ko waaw bu may am kàttan di ndaw la ma tàmmoon ndax jamono dana ma ci delloo benn at rek am wala loolu moom laa yor dajaa di bu ko yaakaar déet loolu jërul yaakaar yaa dahru yow jamono in lam taku boo nekkul odda di aji gërëmloo boo mënta soppeeku ma dund buñ gërëm fattay dafal ndànk li nga may teg ci loola ki jafe-jafe ëpp na fattay ndànkul fay na irwaadaka naka sag ndànku wal odda ak sa gërëmloo sawa way yem lañ kon mi ngi noonu. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam tey nag dañ leen indil téere bi di Mahsura Tumnu Durayd muy téere boo xam ni téere bu am solo la ci ñi nga xam ne dañuy jàng luhatul arabia waaye tamit ak ñi nga xam ne dañuy jàng adab muy téere bu am solo di leen bàyyi rek ngeen teewlu ko.